أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعرف أستاذ باب إبراهيم Diop Nouruddin, mardi 7 novembre 2023. yóbbante ma sàmba lu tax ma mujjee xaru. bul nettali loo fekkeewul te bul wax mukk loo xamul, bul wax lu la wóorul, bul njortu mukk lu rafetul. bàyyi naa leen ak seen àdduna, fi ma nekk amul noflaay, waaye buur rekk laa ko séqal. yéena toroxal sama nekkin, xatal suuf def ma miskin, sosal ma yu ñàkk teggin, si yéen daal ay foola woon. ndeysaan may metutlu subaak ngoon, ñu naan yaa ngi jeex lu la jot, mani miig di xaar faatu jot. dem naa ba kuy wax sax duma la dégg, damay dox sax di sëgg di jeneer waxtu bu ne ay sëg. waaw dama mujj tuuti ci àdduna, moo tax bi may xaru xalaatuma, tuuma alalu gor la, waaye su ëppee rek boom la. billaay nit dafay dox ñu koy ñee, boobu fekk moom moo la ñee. li may dund ëpp na boppam, li muy dund ëpp na boppam, waaye ku mu ko waxit du ko gëm. ñi nga doon xeex la ñoo lay mujj xeex, soo daanoo ñooy njëkk tex-tex. ay bukki yu sàngoo deru bay, ñoo ko sabab tey ñu defal la dëj bu rëy. coow li nag bari na, waaye réccuwuma ci dara. nit du weesu nit, yeena rocci sama fit, di ma liggéey di ma fit. ay waay dama mujj tiit. am na ñu doon laaj xanaa gëmuma yàlla, xaaral mare fàttali leen duma mala. dama yàkkamti woon dellu ci yàlla, ngir laaj ko lu tax mu bind yenn doomu aadama. yi xeetu soxor ak melokaan, ñoo tax ma taxañ samay fan. eskay bàyyi naa leen ak seen ay xëccoo, seen yàqalante ak seen pëccëxoo. bi ma xaroo ba jot sama ruux, ma tiim leen gis leen ñuy réccu, gis ñeneen di reetaan. ndeysaan ma xam li ma xam, nit dafay tuutal mala, waaye mala si jikko la. naka ngay yéenee nit mu faatu, na ñàkk torox bu mu fi àddu, na féete suuf bu mu jëm kaw. naa ko naawtal mu dox du taxaw, naa ko tëral mu sax si nelaw. du fi amee liggéey te lu mu yor na naaw, ku fi xaru sa loxo mbokk ca biira biir, dañu lay jox lu bon mu tàbbi sa biir. ngay wañaaru ba xëy di miir, àllaaxira moo nara riir. ñu ma jege woon ndeke ñooy noon yi, ak ñi nga bokkal benn deret bi. àdduna sax moo may defiree, ana lu fi jar jooyakaree. def naa safaan waaye dinaa yeete, gis naa dëgg mu leer ma naññ. mooy ku xaru ñàkk sa yelleef, waaye fi ma àggoon mënuma ko weesu. bés du ñàkk bàyyi leen ci xel, su ngeen gisoon li ma gis, di ngeen xam ni fii moo tiis. ay jéng ay lakk budul dakk, ay waaraatekat yu sax ci safara dàkk. xam naa lañu daawoon digle duñu ko def, ay kilifa lañu fay toroxal te xamuma nag lu tax. fii moom amul lijjanti amul kujjee, malaaka yi mën a mbugal lañuy wujjee. wax leen ñu noppi jarul waare, ndeke yoo dee kenn du ko pare. danga si àgg rek xam la ca ne, mbirum bàmmeelit yéeme na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
luy wéy la nag luy continuer la incha allah. Yóbbante ma sàmba lu waral ma sàmba xaru lu waral mu xaru lay wax Oustaz Pape Ibrahim Diop Nuruddin assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh